di seetlu kersa gi ndax xam nga xibaaru mbuur bi gis naa ni ko Abdourahmane nittilee yaa ngi naan njaayum nit ak yeneen yooyu lan la. ay jigéen yi def naka sunu doon di jaay seen bopp. xam nga daf may fàttali journal ba fi bindoon ci ku tedd kii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xëy rek nataal ko léegi nag problème bi moo doon joxe xibaar beeg nan ko nataale. gars yi nan ko teg fee rek. mu gën a wóor. voilà mu ngoog di tekkiwaat ne rek saa su ne xam nga booy journalisme moom njàngi ni benn la ci àddina. waaye ñanuy waxal du benn. tubaab yi nañu wax ak tubaab yi ñun ñu wax ak waa Sénégal waa Russie wax ak waa Russie. baat yi ku nekk na nga koy dégg xam nga wax ak dégg dafa am solo. am na solo dégg-dégg yi bokkul. dégg boobu nag lañ bëgg nag gars yi ñun ñu dégg ko. ci corona gi. continuer ak geste barrière yi. te xam ni mu ngi fi ba tey. wala gars yi de wax. ñu ngi fi ba léegi ñu baree ngi bay mais erreur la. waaw masque yi daal na continuer. ñuy raxasu. comme activité mënut a ñàkk. waaw je pense daal loolu mooy l'idéal. xaw ma nag nu ko gars yi di doxale yow loo nemmeeku ndax mbir yi fan yi nii soppeeku na wax ji am na ci njëriñ wala ba léegi nii na woon fa woon. mais bien sûr xam nga wax moom bu dee benn ba ñaar nit sax day defar njóogu am na ñoo xamante ni comme bu ñuy waxtaan dañ lay déglu boo paree ñu dolli la am ñoo xam nag dañ lay déglu ngir weranteeg yow. ñooñu di werante nag ñoom da nga leen di bàyyi fu ñu werante mais am na ñoo xam ne ñoo ngi dégg ñoo ngi doxal. parce que fi ñu toll nii responsabilité individuelle la. affaire bi dootul wëy waa koñ bi ñëw leen sol masque de yow takkal sa masque raxasul demal sa yoon rek. voilà na ku ne rek jël sa responsabilité mu ngooga ci jël benn lañ doon wax rek affaire de mbooloo soldat yi génn ak yooyu. mais je pense que léegi mbir yi responsabilité individuelle la. na ko ne sàmm. ko defee rek xëy na jàmm am. parce que mu ngi fi de. mu ngi fi daal day na mi ngi fi de. di gën a yokku décès yi di gën a yokku nit ñi cas grave yi di gën a yokku saa su ne mi ngi fi moom. waaw mais loolu warut a bett kenn xaaj xam nga dafa am loo xamante ni ci njëlbeen bu ñu ko nangu woon waaw. bu ne li ma ko waxoon ki démb bal perdu bu ñu dawoon dugg. mais xëy na mu romb. boo mbir bu ñëw sa kaw da ngay waaf noonu. mais waaf mu ko. mais bu ñu nee dañ loolu la ci njëlbeen la woon lépp mais fi ñu toll nii moom xam naa ni. muñal ko rek xëy na mu tàyyi dem. waaw dina yomb loolu du gaaw du yomb de. ah si pandémie yëpp du dañ la day jaar jàll. li jaaxal nit ñi période la ak benn période la ñu ci ñeenteelu weer bi rek a jaaxal nit ñi de. mais dina jàll de incha allah. yàlla na gaaw ñu jàll ak jàmm salaam yàlla na gaaw loolu la ñaan gaaw jàll ak jàmm salaam. jaajëf xaaj ba bàyyi la ak auditeurs yi ci. mais war nga wax ak waa Thiès tam de. Thiès jàpp Pout ak fu ne Thiès boo xoolee cas yi ni muy yokkee ak ñoom ni ñu bàyyi ko noonu communautaire waaw mais ñun nag war nañ def tey ànd wax ak suñu mbokk yi de. waaw dañu wax ak ñun waa Pout ak waa Thiès kon nañu sàmmonteeg geste barrière yi di sa takk masque di takk masque yi di raxasu yomb na bu ko defee bu fekkee ni dañ ko def genre nawetaan kay ñu bañ a bokk ci région yi nga xam ne dañuy féete ndaare dëgg la kay ñu jël coupe bi ñu ngi wax déjà Dakar Njaareem ak Thiès ñoom nañ bañ a nekk ndaare ñoom it parce que nañ jàpp ni compétition la rek da ngay xeex ba fekk bokk ci réew yi diwaan yi naan ñett lañ dese suñu hôpital yi ñeent fa des loolu mooy défi bi waaye est-ce que loolu li ñu ubbi par exemple dem beeg dikk bi nit ñi woto yi di dem ak ñëw di dugg fii di génn fii est-ce que loolu tamit contribué wul ci situation yi parce que da ngay dégg dëkk yoo xamante ne doon ñu ko dégg léegi de plus en plus yooyu ngay dégg est-ce que du loolu waaw non loolu moom xëy na du ci ñàkk mais xam nga am mbir am na lu koy néewal actuellement ci wàllu wàññi dégâts la ñu toll dégâts mënut a ñàkk am na ba pare 118 xaw ma 100 ñaata morts 112 morts donc dégâts am na ba pare mais dañ koy néewal maintenant problème bi mooy néewal dégâts yi yokk mucc gi ça déjà bëri na de ça néewul moom waaw non ça ak ay 6000 cas moom néewul moom waaw mais da ngay fexe ba dégâts yi néew loolu par rapport ak li ngëneel li muccuk askan wi yëpp foofu lay waxee c'est-à-dire que mbir yi moom dina am ñu koy am dina am ñu tëdd ci l'hôpital yi yàlla na yàlla musal ñun ñëpp waaye nag mën nañ ko néewal bi mooy continuer ci gestes yi bon ca loolu jafewul jafewul man xaw ma fu problème bi nekk waaye bu dee takk masque kese ak raxasu mais loolu moo gën a yomb ci àddina li nit di xëy di ko daj ci dëkk bii ak dem di rang di seetaan làmb ja wala rang football wala sàdd mais loolu moo gën a metti takk masque léegi nag c'est où le problème moo ma jaaxal peut-être distanciation parce que nit ñi moom dañoo tàmm jegeyante ñàkk xëy na côté boobu tamit problème la wax naa la démb ku la jegee dand ko yenn yi aussi fu laa koy mottali bu la kenn ñoo xóoti man sama bureau xam nga ko dafa dugg solo masque kii ma janool nii nga xam ni sol masque ku ko rey la yemale laaj koog man du duggati sama bureau tudd ma kon nag kon day takk masque boog jërëjëf xaaj